Wah mën kay sawaay kaay dafa mel ni pare nañ bismillah. salaam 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 yàlla yàlla def tawfiix yàlla yokk wërsëg yi ubbi ñu ci saayir ak baatin sàmm ñu sàmm suñu njaboot lépp lu fi nit jël rek yàlla na doon barke ci yow waaw bu fekkee da nga bëgg ubbeeku wala nga am soxla bu jàmp heure boo ko def baax na nag mais na nga wéet da ngay def istixfaar 241 malik yow mi diini 241 nga jàng salaatu gi nekk dalaayilu xayraat 241 kenn mënul tere sa aajo boobu faju kenn mënul tere sa aajo boobu faju waaw waaw istixfaar waaw wala nga ne dollar rek 241 ngay def salaatu gi waaw lii moom mënoo ko liggéey ñàkk xaalis mënut a nekk mënoo ko liggéey ne da nga ñàkk xaalis mënut a nekk wala amoo dépense mënut a nekk waaw waaw ma ne bu fekkee da nga am aajo da ngay tëju nga def istixfaar 241 maliki yow mi diini 241 nga jàng salaatu gi 241 waaw salaatu gi nga répété ko 241 allahumma afsix lahu fi atnika wajhil mudaafatil xayri min fadlika muhaani nisatun lahu xayril muqadarati min fawri sawabika maxluuli wa jazilil ataikal maxluuli 241 salaatu gi rek mënoo ko jàng téeméeri yoon suba te amoo ñaari junni wala junni duggul sa loxo mënut a nekk salaatu gi di ii mënoo ko jàng téeméeri junni te ñaari junni duggul sa loxo mënut a nekk salaatu gi kese laaloo fekkee dégg nga arab déglu jàngal aaya bi nga xool ko salaatu gi nga xool ko bu fekkee weeru olof dañ ne tey benn fan la saay boo jullee nga def salaatu gi 489 buñ ne tey la benn weeru olof nga def salaatu gi 489 waxtu woo julli nga def ko 489 ba muy ñetti fan wallahi asim yi ñuy agrafé ba duggul sa loxo dee mu tukk yooyu ñuy agrafé nii yooyu yu xonk yooyu ñuy agrafé nii day dugg sa loxo man maa la ko wax salaatu gu gaaw la laa wax lii moom boo ci man nag gars yi mooy loolu daal dafa metti mu ne wér di salaatu gi di ñàkk xaalis mënta ne ah buñ ne tey la weeru olof benn fan nga nekk ci saay boo sëlmalee julli jàng salaatu gi 489 adadu fataaxo saay boo jullee jàng ko 489 saay boo jullee jàng ko 489 ñetti fan nga koy tegle wallahi asim 998 98 06 lu leer laa la wax maa ngi xaar weef bi wala wari mun naa daña ah dégg naa la Ndour professeur maa ngi lay dégg le technicien waaw demee dalaalu xayraat di nga fa fekk salaatu bi waaw Assane Diagne mais xam na salaatu bi da cee bëgg ta wax rek Assane Diagne mais xam na salaatu bu baax da cee bëgg ta wax rek Assane Diagne xam na salaatu bi bu baax man maa ko wàcce dafa teng trop quoi te maxluul laam la lii
ñeme ko ñeme salaatu bi le vrai pourvoyeur mooy salaatu ala nabi le vrai pourvoyeur waaw le vrai pourvoyeur waaw baax na mun na dindi mun na dindi côté bële waaw rang muy leer waaw wax naa ko de Ndour foo nekk tey non ñëwal ci dellu si waatal ci daara ji nag non dellu sul nag ci daara ji Ndour non dellu sil nag Ndour baax na ñoom nee nañ pare na bàyyi la ñu bind mu dem ñu wala des na mun na daña jaañ ci kaw wala ci suuf yes mu dindi ko jaañ mët na jox ma rek ma àggale lii ma tere bi waaw la nas'aluka risqan nahnu narzuquka lii boo ko adatee da lay jox 1225 lii boo ko adatee daf lay jox 1225 bu fekkee yow da nga jàpp ne ba ngay ngénte ñi fa ñëw yëpp yaa leen dundal ndax nga sa bopp yow mi may dégg yow laay waxal yow mi ragal kër yow laay waxal yow mi ragal dépense yow laay waxal bu fekkee da nga jàpp ñi ñëw sa jour ngéntey doom yaa leen jox ñu lekk ndax nga sa bopp xale bi ñëw moo ngénte boppam moo teral boppam say doom yi la yàlla dénk yàlla moo leen di dundal saay bu ko soobee saay bu ñu xëyee moo leen di jox ñu lekk moom lay firndeel fii santu ñu la yow nga leen di dundal ñun ñoo leen di dundal taw an wa karhan suba ngoon bu ko neexee moo leen di dundal moo leen di faj lépp yàlla la
mu jox la 1225 da ngay def istixfaar 1225 istixfaar ngay def 1225 mais jëlal sa turu doom yëpp nga dugal ko si xaatim bi nga lem ko def ko suuf sajaada benn bi nga def ko sa poos waaw sa turu doom yëpp sa njaboot yëpp dugal leen fii si biir xaatim bi lem benn bi def sa suuf sajaada fi ngay toog benn bi nga def ko sa poos waaw bu la neexee nga bind ngay sikkar istixfaar 1225 aay bi da nga koy wërale xaatim bi te sa istixfaar 1225 soo defee sa istixfaar 1225 nga indi aay bi 120 aay bi 120 nga koy liggéey mooy famu wallahi asim lu neex rek ngeen di lekk lu neex dongo ngeen di lekk mu jarabun saxiix lu neex rek ngeen di lekk sama tànk yi bëri nay góom de lu ma duut baaraam rek dama seeti ko samay at guddul lool mais waaw voilà te góor da ngay am vécu góor ku ñu wax góor mu de mooy ki am vécu yàlla pour mu éprouver la dalay teg fitna yàlla pour mu teral la dalay teg fitna am na si nit yoo xam ne bu ñu gëjee jaamu yàlla wàccee mbugal seen kaw bu ñu gëjee julli di lekk di sëy di jaaxaan di noos yàlla wàcceel leen mbugal seen kaw indi leen problème seen doom wala seen jabar wala seen alal yàlla gis nga ñu mu choisir boole taf leen ci boppam ku ci jàdd góos mu rëq sa ndig du la may dara xam nga ñun buñ jàddoon góos léegi ñu commencé ñu yuuxu ñun du ñu may dara noonu la demee léeg-léeg yàlla da lay éprouver may la patron bu soxor di la xool may la sa patron dafa la bañ bugg la dafa soxor yàlla mooy lay éprouver pour nga nekk 120 waaw gis nga yàlla ba mu jàkkaarloog Moïse da ko ne inni ana man je suis yow la kan foo toj fan nga rajaxe yow tojoo fen bu ñu waxee nga fëgg sa dënn fan nga toj il faut nga souffrir Arona il faut nga souffrir fii du hôtel da ngay souffrir pour nga daj dara après boo dajee tàngal boobu da nga koy lok chaque jour yor sa kurus waa diw moom lu muy wirde doo ko yuuxu ci kaw de boo ñëwee jàkka ja fajar ñëppay wirde mais kenn du wax ci kaw ci suuf rek ku nekk yaa ngi lok sa tàngal waaw te boo yàggee sëgg di nga gis boo yàggee sëgg ci téere bi di nga gis boo yàggee ñëw si daara ji di nga daj loolu nettali kenn noonu la demee nag ah waaw boo yàggee sëgg si téere bi moom léeg-léeg nga jaar si benn surat toog ay temps nga ñëwaat fa mel ni musoo fa jaar da nga naan sax yow xanaa ay ñooy soppi seen bopp wala dafa am kuy luxus xaw ma da nga naan pourtant fii duggoon naa fi mais musuma gis li yàlla mooy wane boppam yàlla moo lay wan boppam loolu la demee lii moom boo ko liggéeyee incha allah rabbi sunu borom dana defal tawfiq te nit moom ñàkk baaxul ci jullit ñàkk baaxul Arona tëdd yoroo dépense fanaanoo dépense xam nañ li muy saf ah waaw xam nañ li muy saf nga am problème ñëpp banque seen loxo xam nañ li muy saf loolu nag da lay def góor loolu mooy tax nga nekk góor man la diw yaay kan foo toj fena dañoo fen 1225 nga jàng aay bi 120 waaw xaatim bi dugal sa njaboot fii wala dugal li nga soxla fi waaw calculer bindal lépp liy dem ci kër bu la neexee nga dugal ko ci waaw téye sa istixfaar 1225 jàpp sa aaya 120 wala da defal def ko rek nañu yàlla defal barke yàlla def ci tawfiq ci barke yonent bi Ndour tey libéré nga ma oui dama jëli avion bi quoi non Nouvelle Ville laa jëm Mbaaw Nouvelle Ville